jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk internet yéen ñuy topp seen bii di Buzz Sénégal Actu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xibaar yi mujj ci bisub tay bi di àjjuma ñetti fan ci weeru mai 2024 xibaar bi nga xamante ni moom lañ leen bëgg a yeggee nii nag ñu jëlee ko ci fi nga xamante ni moo di kër taskaay xibaar gi nga xamante ni moom la ñuy wax Sun Afrique moomee nag ñëw nag ci diggante ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Macky Sall ñi nga xamante ni nag moom lañ doon wax fan yi jamono ji yëpp avant élection yi ne ñoom ñett ñi nag mën nañ ne gisee nañ fi nga xamante ni moo di ci Cap Manuel bi nga xamante ni fa la Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekkoon waaye nag si ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir Pastef tamit weddi woon lu ni mel waaye loolee nag Sun Afrique mii nag tey nag ñëw na daal di dëggal li nga xamante ni moo ni mel nee na daal ñi nga xamante ni daal mooy ñett ñi seen deal bi mën nañ ne moom la bi nga xamante moom lañ doon teg ki nga xamante ni moo di Amadou Ba daal mën nañ ne bu leer nañu loon ndax nag ki nga xamante ni moo di président Macky Sall daal gisee bi nga xamante moom lañ doon wax ne gisee na ko ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko gisee bu wér la waaye président Macky Sall moomee tamit si li nga xamante ni moo di ay pexe yi nga xamante doon na ko nal tamit mooy li mu bëggoon daal mooy ki nga xamante ni moo di Abdou Karim Wade daal candidature bi ñu daal di koy valider fi nga xamante ni moo di si conseil constitutionnel ndax nag bu ñu demee deuxième tour nag mu mën a jàppale ki nga xamante ni moo di Amadou Ba waaye sa mujjantal ga daal lañ fas yéene jàppale ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Sun Afrique nag di wax ne daal gisee boobee li koy gën a firndeel rek mooy que ne jour bi nga xamante ni daal si lañu waroon a wootee ginnaaw bi nga xamante ni tëj nañ campagne yi ñu waxoon ne nag samedi wala sax li nga xamante ni moo di àjjuma bu minuit jotee kenn dootul mën a jugee région ak région si noonu nag nee daal ki nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko sax dañ ko du mujjee jox li nga xamante ni moo di avion mu jugee Ndakaaru wutale fi nga xamante ni moo di Ziguinchor gi gu mën a pour mën a woote ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Faye tamit ñu gis ne suuri élection yi la jugee Ndakaaru tamit pour dem fi nga xamante ni nag moo di njëkk ñaaw fa nga xamante ni fa la dëkk fa la waroon a wootee waaye tamit bi nga xamante ni élection yooyu jàll na maanaam résultat yi daal di génn résultat yi définitif yi nag laata muy génn sax ñu koy officialisé ki nga xamante ni nag moo di président Macky Sall dalal na sa palais ba ki nga xamante ni daal moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko si benn waxtaan boo xamante ni mën nañ ne balaa ñoo yegg ba suur bi nga xamante ni moom la ñu waroon a dajee ñoom ñaar ñooñee di ñaari président yi ñuy jëbalante li nga xamante ni moo di ay leng xibaar boobee ko fësal di Sun Afrique